الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير خديمه إلى يوم الدين بوكي جلدي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نونغلين دي نيو نمو غنا رافته غن سل غن ماتالي diggante jullit ak moroomu jullitam bokk yi ni ñu ko baaxoo defee ci bis bu am solo bi di bisu fàttaliku ak a ñaanal sunu bokki jullit yi jiitu ji barzaq noo ngi yëkkati sunu kaddu ngir fàttali sunu bopp njëkk te di leen fàttali yéen tamit ne ñaan yi ñuy defal sunu bokki jullit yooyu ñun ñii dinañ ko soxla bis ni ko suñ bokk yooyu soxlaa tey ndax ñoom fa ñu nekk tey jii ku fa du dem amut te loo ko mën a fàggul ci yóbbal du doy moo tax ku ne di fa soxla luñ la fay yónnee looy dolli ko bokk yi foofa barab la boo xam ne bul naw sa jëf mukk ba bañ koo xalaat bu say jaamu yàlla baree bari ba nga bañ koo xalaat bokk yi bu kenn walla dara tax nga sàggane ko jaaruwaay la bu yàgg raglu tatar ca sunu maam Aadama ba tey jii ku faatu rekk ma nga fa te seen jëf yu baax rekk lañ fay dunde kon xalaatal looy dunde boo ko néewlee loo ko bari la moom jëf yu baax yooyu yi xalaatal ndax dina la doy ba bés penc ba di taxaw bokk yi sunu borom subhanahu wa taala moo wax ne kullu nafsin dha'iqatul mawt kuy dund rek ak luy dund rek dina dee muy wax joo xam ne ku ne am na ci cër boo xam ne dina ko wéete te sa cër boobu boo ci jotee di nga jàpp ne keneen sedduwut yaa ko xaakimoo lépp ndaxu mettit aku tar aku tiis muy lu mat di xalaat waxtu wu nekk moo ne bés bu set yàlla fàttali ñu ko mi ngi jël sunuy bokk di jël sunuy jegeñaale di jël sunuy dëkkandoo di jël sunuy xarit di jël sunuy xamee te du tax mukk ñuy xalaat ne mën nañ leen a fekk waxtu wu ne bés bu set yàlla won ñu lu ñu war a yee bu fekkee dañuy nelaw walla ñu sàggan bés bu set yàlla won ñu lu ñuy war a làbbali bu fekkee ñoo ngi woon ci yoon wu baax mi ngi jël bakkanu ku ñu ëpp doole mi ngi jël bakkanu ku ñu ëpp alal mi ngi jël bakkanu ku ñu jàpp ne moo ñu gën ndax kon ñun war nañoo foog ne dañu fiy des rekk di dund di wéy déedéet daañu leen fekk ci diir bu gàtt te lu fu waay yóbbaliwut doo ko fa fekk dund gu yàlla sàkk gu ne rekk am na fu mu tàmbalee am na fu mu yem te fa muy yem du tuxu mukk ida jaa ajaluhum la yastaxiruna saatan wala yastaqdimun kon ku judd rekk sa dund gi mi ngi dox jëm ci jeex xamal kon ne bis bu wéy bu ne te defoo ca lu lay jariñ ëllëg pertement bu rëy la ci sa dund gi ndax booba bés dootu delsi képp ku gëm ne dina dee war naa njëkkanteeg ab appam ci bañ a neenal senn saa tey waajal bu baax bis boobu yàlla di jël bakkanam ndax lépp lu la rëccoon ci lu baax di nga ko rëccu waaye tamit loo defoon ci sofaan dina la jural musiba mu rëy bu la ko suñ borom jéggalut gannaaw loolu bokk yi dañoo bëggoon a waxtaan tuuti ci ñetti tomb yu mat a waxtaane ci sunu jamono ji muy jikko yu bon lool cib jullit ñu di ko wattandikuloo sunu bopp te di leen ko wattandikuloo yéen tamit bi ci njëkk mooy rëy nag yëg-yëg la boo xam ne nit ki lay dal mu jàpp ne moo gëni moroomam jàpp ne moo leen gën a kawe moo leen ëpp daraja du leen nawloo ndax xeeb leen ndax yéem boppam kon ki rëy day gis boppam ci kaw ñépp bëgg boppam lool gaaw a gis boppam bokk yi rëy melow seytaane la képp ku rëy rek tànk seytaane nga jaar ndax moo ko njëkk a def ci li yàlla bind subhanahu wa taala moo wax ci alquranul karim
wa id qulna lil malaikati isjudu li aadama fa sajadu illa iblisa abe wa stakbara wa kaana min al kafirin sunu borom bi mu bindee sayyidina Adama alayhi salaam dafa sant malaayika yi ñu sujjootal ko ba mu des iblis moom dafa bañ ndax dafa jàpp ne moo ko gën rëy jàpp ko kon rëy moo tax jëfewul ndigalal boromam bokk yi sunu borom dafa bañ rëy lool ndax jikko ju bon la te tere nanu ko moo wax ci alquranul karim ne inna allaha la yuhibbu kulla muxtaalin faxuur mu ne bëggut ku rëy bëggut ku yëg boppam di kawe kawelu ci kaw nit ñi sun borom subhanahu wa taala moo na wax ne wala tamshi fi l ardi marahan innaka lan taxriqa al arda wa lan tabluga al jibala tuula mu ne bul dox ci suuf si di wonewu di rëy rëylu di kawe kawelu ndax mënoo rëy rëylu ba xar suuf si mënoo kawe kawelu ba toll ne montagne yi ibnu mas'ud radiallahu anhu nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne laa yadxulul jannata man kaana fi qalbihi mithqaala darratin min kibrin koo xam ne lu toll ne fépp suuf ci rëy mi ngi ci xolam du dugg àjjana am ku ne ko inna rajula yuhibbu an yakuna thawbahu xasanan wa na'luhu xasanan ki nga xam ne dafa bëgg di sol yére yu rafet ak dàll yu rafet nag maanaam ndax loolu bokk na ci rëy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko inna allaha jamilun yuhibbul jamala al kibru batarul xaqi wa gamtu nnaas yàlla dafa rafet bëgg lu rafet waaye rëy mooy ñàkk a nangu ko am dëgg sa kaw boole ko xeeb nit ñi bokk yi rëy jikko ju bon la lu yàlla bañ la lu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bañ la rëy du la tax a kawe du la yokki daraja nit ki lu mu gën a woyofal boppam rek di gën a am maanaam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na maa tawaadaa ahadun lillahi illa rafaahu nit ki bu wàccee boppam yàlla yëkkati ko bu la yàlla dénkee daraja yu kawe moo xam ngay borom alal wala nguuruk àddina wala ci diine ji nga bañ koo jaay nit ñi nga bañ a wonewu seen kaw bañ leen jaay doole nga woyofal sa bopp di wàcce sa bopp te yàlla rek a tax di leen ci dimbale te yàlla rek a tax bu boobaa yàlla da lay gën a yëkkati yokk say daraja yàlla gën laa bëgg nit ñi gën laa bëgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo gën ñépp ci fànn yu ñu tagge nit rek moo ca gën te teewut moo gënoon a woyof ci nit ñi da daan wàcce boppam ba tolloog nit ñi ngir mën leen a jariñ bu masaana romb ab xale sax ci mbedd mi da koy nuyu Anas radiyallahu anhu dafa romb ay xale yu ndaw nuyu leen daldi ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da ko daan def moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da daan daje xale bu ndaw xale bi jàpp ci loxoom di ko jëme fu ko neex sang bi sallallahu alayhi wa sallam topp ko rek ci bëggam noonu la ña ko wutu woon tamit daan doxale ak nit ñi wàcce seen bopp lool daw ñu wane seen daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na inna allaha awxa ilayya an tawaadau xata la yafxara ahadun ala ahadin wala yabgiya ahadun ala ahadin mu ne yàlla da ko wax mu wax nu ne na kenn ku ne toroxlu bañ a kawe kawelu ci kaw moroomam maanaam kenn ku ne def moroomam ne boppam wala sax mu jàpp ne moroomam ko gën gaa ñu baax ña dañ daan jàppe ndaw li ne seen doom ak lu mu xeebu xeebu ki leen mag ñu jàppe ko ne seen waajur ak lu mu xeebu xeebu ki ñu maaseel ñu jàppe ko ne seen bopp kon ñépp lañ joxoon cër kon bokk yi bu kenn gis ngëneel ci kaw kenn bu ñu xool kenn bëtu xeebeel ku ñu gis rek nañu jàpp ne moo ñu gën nañu jox cër ñëpp yëg ñëpp ak luñ la nuru ñu xeebu bu la nit ki warmaal wala mu yëg la ba nga jàpp ne da nga ko yeyoo ba tax nga di ko doyadal nit ki gën a wut moromam lu mu koy wormaale mu bañ ko wormaal wala lu mu koy yëge mu bañ koo yëg ñaareelu tomb yi mbokk yi mooy kañaan nag dafa bokk ci tawati xol yi gën a bon ndax li muy jural boroom ci musiba àddina ak àllaaxira bokk yi ni jëmmi nit ki di tawate noonu la xol di tawate xol moo yées fopp tawati yaram nit ñi nag seenu yaram lañu gën a fonk ci seenu xol seenu yaram saa bu ñu xëyee dinañu ko sang ba mu set solal ko yére yu set xeeñal ko gétt gu neex waaye seen yoon nekkul ci luy setal seenu xol lu koy taaral ak lu koy aar mbokk yi yàlla xol bi moo ko yitteel waaye du jëmm ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla xoolul jëmm yi ak melo yi jëmm yi waaye xol yi ak jëf yi lay xool mbokk yi kañaan tawat ju bon a bon la ci nit wax nañu sax ne bokk na ci bàkkaar yi gën a mag kañaan mën nañu ko firee
ñàkk a yéene sa morom xéewal bu ko yàlla defal ku ñu wax aljurjaani yu nee na kañaan mooy bu yàlla defalee nit xéewal moroomam doon ñaan xéewal googee jóge ca ka ko yàlla defal te ñëw ca moom ar-Raghib nee na kañaan mooy yàlla defal nit ki xéewal moroomam doon ñaan mu ñàkk lépp ndax yéenewu ko te mën naa am sax muy defi pexe ngir mu ñàkk xéewal googee kon dëggi kañaan mooy bañ xéewal gu yàlla defal sa moroom boole ca bëgg yàlla xañ ko ku iñaan du bég mukk ci gis moroomam mu nekk ci teraanga du bég mukk ci gis moroomam mu ko ëpp alal moroomam mu ko gënu njaboot moroomam mu ko ëpp xam-xam moroomam mu ko gën a kawe daraja ku iñaan bu sañoon day am lépp nit ñi ñàkk lépp bu sañoon lépp ci moomeelam lay nekk nit ñi di daw ci ginnaawam bokk yi kañaan ku mu dal doo nangu dogalub yàlla kañaan ku mu dal da ngay xeex na meelug yàlla da ngay xeex na meelug yàlla ndax bokk yi jàmm bi lu mu am yàlla ko ko may nu mu mel yàlla ko ko def kon boo ca amee lu la metti da nga àndut ci defu bu yàlla maanaam li yàlla def neexu la loolu kon bàkkaar bu rëy a rëy la ku iñaan naqaru xol rekk lay dëkkee ndax li yàlla mayub jaamam kañaanam ga mënu ko fànq te bu ko yéene woon yàlla fay ko ca yiwu rëy kon kañaan yëfi dof rekk la kañaan day lor ki ko def ci diineem tamit ndax day mer ci dogalub yàlla kon day gën a sori yàlla di gën a sori yërmande yàlla loolu nag ak mbon mënu ko weesu bokk yi kañaan wax nañu ne mooy bàkkaar bi ñu njëkk a mooy yàlla ci kaw asamaan muy ba iblis añaane sujjóotal seydina adama alayhi salaam mooy bàkkaar bi ñu njëkk a mooy yàlla tamit ci kaw suuf muy bi doomu aadama njëkkee rey moroomum doomu aadamam muy kañaan ga nekkoon ca Qaabil ba tax mu rey mbokkam ma Haabil mbokk yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ba tàyyi mbonu kañaan wattandikuloo nañu ko ba tàyyi tamit wax nañu ne moom sallallahu alayhi wa sallam laa yajtamiaani fi qalbi abdin al imaanu wal xasadu gëm yàlla ak kañaan mënuñoo nekkandoo ci xolub jaam bi ku ci dugg rek ci ñoom ñaar moroom ji génn ñu dégg ci ne ku iñaan sa ngëm yàlla des na wax nañu tamit moom sallallahu alayhi wa sallam iyaakum wal xasad fa inna al xasada yaakulu al xasanaati kama taakulu naaru al xataba danenu wattandiku leen kañaan ndax kañaan day lekk yiw yi ni sawara di lekke matt mi kon kañaan dalay xañ saw yiw woo amoon ci lu baax loo mas a jëf loolu nag dara jëru ko mooy pertement bu rëy a rëy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mbon gi nekk ci kañaan tax na mu ne nu laa taxaasadu bu leen di añaanante te mooy kenn ku ne la ko yàlla defal ci xéewal nanu ko yéene ndax yàlla mooy def lu ko soob ndax moonu moom tasañ ci nun lu ne añaanante day xañe aljana ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam nee na walladi nafsi bi yadihi laa tadxulul jannata xata tuuminu wala tuuminu xata tahabbu dafa wàcc ci yàlla ne du ngeen dugg àjjana mukk fi ak gëmu leen yàlla te du ngeen gëm yàlla mukk fi ak soppantewu leen te waxoon na ne gëm yàlla ak kañaan mënuñoo daje ci xollu jaam bi kañaan day tax du nu mën a soppante kañaan day tax sunu ngëm yàlla day dàq sunu ngëm yàlla kañaan ak mujjam kon mooy sawara subhanahu wa taala wax na ko am yaxsuduuna annaasa ala ma aatayhum allahu min fadlihi faqad aatayna ala ibrahima alkitaba walhikmata wa ataynahum mulkan azima fa minhum man amana bihi wa minhum man sadda anhu wa kafe bi jahannama saira yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na laa yuminu ahadukum xata yuhibba li axihi maa yuhibbu li nafsi gëm yàlla munta am ci xolub kenn ci yéen fii ak yéene wut moroomam li mu yéene boppam kon yéenente lu baax di bañ a añaanante màndar gëm yàlla la bokk yi amul lenn lu jar iñaane sa morom alxasan al basri nee na yow doomu aadama bi lu tax ngay iñaane sa mbokk bu fekkee yàlla da koo may ngir teral ko lu tax ngay iñaane ku yàlla teral bu fekkee yàlla da koo may ngir mbugal ko ëllëg te loolu lu am la lu tax ngay iñaane koo xam ne sa war a koy mujje ñaar yooyu yépp mu ne jërul iñaane kenn kon iñaan luy njariñam amu ko li fi nekk kay mooy day lor boroom ci àddinaam ci diineem ak àllaaxiraam kon lu mat a saafara la lu mat a raxas la ci xol lu mat a fegu la ba du tàbbi ci sunuy xol bokk yi ku ne war naa farlu góorgóorlu lu mu man ci di jéem a setal xolam ci mbooleem tawat yi rawatina kañaan dañoo war a xam ne àdduna saxut te dundug nit ki yàggut
kon lu mu fi mën a am ci diir bu gàtt mu teqalikoog moom kon jëru ko iñaane te yow mi koy iñaane li ngay def neexut yàlla te bokk na ci bàkkaar yi gën a rëy te sa kañaan gi mënu koo xañ li ko yàlla may kon li ko fi jar lan moo ko fi jar. ñetteelu tomb bi bokk yi mooy rambaaj nag muy jëf ju bari lool ci sunu jamono ji. rambaaj mooy jël wax joo déggee ci kenn nettali ko kañu wax ca moom walla ku taq ca moom am ca yéene yàq seen diggante. ñaata xarit ñoo bàyyante te dara waralu ko lu dul rambaaj, ñaata sëy ñoo tas te lu dul rambaaj sababu ko, ñaata njaboot ñoo fi teqalikoo te rambaaj rekk defu ko, ñaata bakkat ñoo masa rot te lu dul rambaaj sookewu ko, ñaata ñoo fi bañante di yéenentew ay kenn bëggatut a gis moroomam te rambaaj rekk waralu ko. mbokk yi sunu jamono ji nit ñi woyofal nañ ko lool ba defuñu ko muy dara. seetlu leen ñaata problème ngeen mas a gis ci sunu réew mi te ab enregistrement ak walla vidéo waralu ko. nit dalay laaj xalaat ci mbir nga jàpp ne ko sérieux la ndeke mi ngi lay enregistré walla filmer ngir yóbbu la. nit day gis ayib ci moroomam filmer ko ngir bëgg koo yàq ci nit ñi. nit di wax ak yow ci téléphone bu ngeen noppee mu weer la ci réseaux sociaux yi ngir yàq sa diggante ak nit ñi. ana lan la teqalee bokk jariñagul nit? ana lan la tasub ànd jariñagul kenn? ana lan la féewale njaboot jariñagul doomu aadama? ana lu fi jar yenn yi? bu dee alal rek xamal ne fii ci àdduna la yem, nga war a rendre compte ëllëg sa boroom subhanahu wa taala ca àllaaxira. bu dee bës nga bëgg rek ba tax nga di ko def, diggante bu gàtt lay doon, nit ñi fàtte la. ana ko fi bësam ma sa yàgg, ku xew rek di nga xewi dal di dem layoo jeeg sa borom subhanahu wa taala. ak koo ma sa wute bës, dara jërul yàqu bokk, dara jërul teqalee xarit, dara jërul tasub ànd, dara jërul noonalew nit. sallallahu alayhi wa sallam nee na man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. képp koo xam ne gëm nga ne yàlla am na te mooy buur te gëm ne bés penc ba dina taxaw, nay wax lu baax baa mu tëyew làmmiñam. ndax bés penc ba kat boo taxawee ca sa kanam borom, saw làmmiñ dina wax lu mu mas a wax, say loxo wax luñ mas a def, say tànk wax fuñ mas a dem. sunu borom a ko wax, yawma tashhadu alayhim wa alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kaanu ya'maluun. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ne al muslimu axul muslimi laa yadlimuhu wala yaxqiruhu wala yaxduluhu. mu ne jullit bi na xam ne moroomum jullitam mbokkam la, bu mu ko tooñ ci lennam, bu mu ko xeeb, bu mu ko gàccal. mu waxaat moom sallallahu alayhi wa sallam ne kullul muslimi ala al muslimi xaraamun damuhu wa maaluhu wa arduhu. xaraam na ci jullit bi muy tuur dereeti moroomum jullitam, xaraam na ci jullit bi muy jël alalam ci lu dul ndigalam, xaraam na ci jullit bi muy yàq deru moroomum jullitam. Kaab radiyallahu taala anhu nee na ittaqu namima fa inna saahibaha la yastarixu min adabi alqabr. mu ne wattandiku leen rambaaj ndax kat kii rambaaj du nopp lu mukk ci mbugalum bàmmeel. kon ab rambaaj bu faatoo ba ñu suul ko dañu koy mbugal ci bàmmeelam ba yowmal qiyam ak taraayu bàmmeel ni mu yàgge, boole ca nag ñu war koo mbugalaat ca sawara ëllëg. ndax sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne laa yadxulu jannata nammaamun, ab rambaaj du dugg aljana. yaxya bnu akatham nee na an nammaamu charrun min assaaxir wa yacmalu nammaamu fi saacatin maa la yacmalu saaxiru fi sanatin. nee na rambaaj bi moo yées njabarkat bi, ndax rambaaj bi li mu mën a yàq ci senn saa, njabarkat bi sax mënu ko yàq ci at. alxaafidu almundiri nee na ajmaat al ummatu ala taxrimi namima wa annaha min acdami dunubi inda allahi azza wa jalla. mu ne xeetu lislaam bépp dëppoo nañu ci ne rambaaj lu xaram la te bokk na ci bàkkaar yi gën a bon ci suñu borom subhanahu wa taala. dañoo laaj ku ñuy wax Muhammad ibnu Kaab ne ko jan jikko moo gën a xeebu ci jullit bi? mu ne bari wax ak siiwal lu ñuy nëbb ak ku dikk rek wax la nga dal di gëm. boroom xel mu rafet dafa wax ne dëkke lekk ci sa gémmiñ gi moo gën nga dëkkee ci diw nee na ak dégg naa ñu ne. mu ne ndax dëkkee lekk gi poids rek la lay yokk,
te dëkk diw nee na ak dégg naa ñu ne bàkkaar la lay yokk te mbokk mi bu rambaaj xew a xew ba nga bokk ci ñi koy def buñ la waxee nga ne ñépp a koy def Sëriñ Tuubaa nee na ñooñee ñépp buñ leen jiitaloon jëme sawara doo ca nangoo ànd ak ñoom bokk yi booy dee kenn du la gunge ci sa dee googee di nga wéet kon ci sa mettitu dee buñ lay suul kenn du la nangoo wettili di nga wéet kon ci sa bàmmeel bu yàlla di seet say jëf yowmal xiyam kenn du la nangoo gàddul benn bàkkaar kon di nga wéet ci sam xisaab buñ lay dugal sawara kenn du ne déet te kenn xalaatu ca ànd ak yow buñ lay tàbbal àjjana doo ni na diw ñëw ànd ak man baa duma dugg ndax da nga ne siiw a dugg ba buñ la waxoon sax ne ñépp tàbbi sawara te yow nga mucc nga ne ay cet kon bokk yi nag kenn ku ne seet yàlla ci li muy def ak li muy wax te xam ne ëllëg dina wet ci léppam allahumma hadina ila alhaq wa ila tariqil mustaqim wassalaamu aleykum wa rahmatullah jërëjëf mbokk yi